Okay, laaj bu mel non Cheikh Abdallah leg leg mu jaar fi muy jigéen ji toog ci këram nga xam ne du farata muy dem di julli ci jàkka ja ndax su déggee assalaatu xayrun min annawmi rek mën naa jóg moom julli subaam ak it ndax su ajjumaa bu déggee ñu noddu noddu ñaareel ga ba imaam xutba ba julli wala ba imam di khutba ndax mom man na julli ci subaram wala faaw mu xaar ba imam julli ba noppi ala kulli hal su fekkee ne kii di noddi day noddi ci waxtu woo xam ne fekk na fajar jot yam ni minan assalatu khayru min annawmi fajar jot na nga xam ne ña war a woor mënatu ñoo lekk te it ku bëgg a julli man ngaa julli su boobaa moom man naa julli moom ma nekk ci këram te nag lay cosaan ci noddu ñaareel day mooy fajar day dugg ba noppi kay door kay noddu door koo noddal loolu moo tax war naa xaar ba fajar ji xar ba mu wóor ko ne fajar jot na su ko defee mu door noddi su dee ajjuma ji it bu zawaal jotee ñaare buñ noddee noddu ñaareel gi ba imaam dugg ci xutbaam dana fekk zawaal jot na su boobaa moom mën naa jóg julli tisbaaram ci këram ak julleem dana mat sëkk incha allah. والله تعالى أعلم.